yonent bi def ni kii sàggane julli waxul ko di julli bu deewee ba ñu dugal ko ci biir suuf nee na suuf dana ko tànc ba faari càmmoñ yi bënn wetoog ndeyjoor gi. allahu akbar. maanaam dañu ko tànc yu méttee métti. ba faaru ndeyjoor gi yu daje. yu daje ba rombante nii ba croisé. walakin kazaba wa tawalla dafa weddi. pour nga gis importance su julli. yonent bi def ni kii sàggane julli waxul ko di julli nee na kii sàggane julli kanamam dañ ciy dindi leerug jullikat. nga xam ne daf ciy dañ. nga xam ne doo xool kanam gi xam ne kii jullikat la te nee na wërsëgam du barkeel même bu doon yor ay milliards it foo ko fekk day ba ay jafe-jafe. wërsëgam du barkeel. te nee na dund gu baree xat-xat lay dund foo ko fekk day nekk ci ay fitna ki xat-xatu xol bu tàng. donte ne ñu ngi lépp nag ci àlal mu ne waaye bis buy dee mar naan bu méttee métti lay deewaale. nee na donte dañ ko doon jox géej ci àddina bi yëpp mu koy naan. mar wu metti moo koy rey mar moo koy rey. nee na bu ñu ñëwee bu deewee ba ñu dugal ko ci biir suuf. nee na suuf dana ko tànc ba faari càmmoñ yi bënn wetoog ndeyjoor gi. allahu akbar. xam nga loolu du nekk ci biir suuf si nii. ca fa mu nekk la ci barzaq. pour nit ñi bañ ko déggee mais métaphore bi la lay wax rek. dugal nañu ci biir suuf mais ki ñu suul ci biir bàmmeel nekkatul fii nga ko tëral moom ruuxam ma nga ca barzaq. waaye fa lay dund nag bàmmeelam fa mu nekk ca barzaq mooy mel ni ci moom bàmmeel. d'accord est-ce que comprendre nga. ok fa lay dund bàmmeelam. mu ne suuf dana ko tànc pour nit ki ko kiy déglu comprendre fi muy waxee. dana ko tànc ba faari càmmoñ yi bënn wetoog ndeyjoor gi. faaru ndeyjoor gi bënn wetoog càmmoñ gi maanaam dañu ko tànc yu méttee métti. ba faaru ndeyjoor gi yu daje. yu daje ba rombante nii ba croisé. la ilaha illallah. maanaam ca fa mu nekk ci ruux. waaye nekkul ci physiquement ci faar gi fii ci fi mu tëdd ci bàmmeel. nee na bu ko defee dana ko fa fekk benn malaayka boo xam ne buy ñëw bruit bi muy def dafay mel ni moom ay yaxam dafay toj ndax bruit bi muy def buy ñëw. la ilaha illallah. bu ñëwee ba agsi tiim ko buy wax gémmiñ nga safara moo cay génn safara si da koy lakk. la ilaha illallah. mu koy wax naan ko man jaam laa boo xam ne sa borom moo ma yebal ci yow nee na naa commencé ci waxtu julli suba di la dóor ba tisbaar nee na su ma ci paree naa commencé tisbaar di la dóor ba tàkkusaan. la ilaha illallah. nee na su ma ci paree naa tàkkusaan di la dóor ba timis su ma ci paree naa commencé timis di la dóor ba gee su ma ci paree naa commencé gee di la dóoraat ba suba mu nekkoon dóor yoo xam ne du am taxaw. waaye yar yi muy dóor waaj yi. dafay mel ni ay câble yoo xam ne dafa dem ba nekk weñ gu xonq bu ko dóoree day dugg ci biir chair bi mu arraché xëcc. dóor yooyu lay saxoog moom du ko teggi ba yomal xiyam moo tax moom ki nekk ci biir bàmmeel bi dana naa dekki te dem safara naa dekki dem safara. dekki dem safara moo koy dàqal bàmmeel. dekki dem safara parce que il est convaincu que ni dem safara moo tane. li mu nekkee nii. loolu la ñuy gëm ñoom ñi nekk ci biir bàmmeel bi. moo tax nañ dekki te dem safara nañ dekki dem safara mu jeex nañ dekki rek dem safara mu jeex. te moo ne safara gën a métti li nekk. xam bis bu gisee safara day foog ni da doon nelaw. la ilaha illallah. est-ce que dégg li ma la wax yal nañu yàlla musal. waaw kay bis bu gisee jahanama day foog ni da doon nelaw dafay arraché wu dañ souffrance bi mu doon dund ci bàmmeel day seey mel ni musta am ba day foog ba daan kan moo ma yee sama nelaw yi ñu ne ko nelawoo woon dañ la doon mbugal. la ilaha illallah. mu ne déedéet dama doon nelaw waxuma bu ci duggee de bu ko gisee laa wax. bu gisee te duggagul. waaw